أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه أمته وسلم mbokk julli di gannaaw bon santaate sun borom subhanahu wa ta'ala ñoo ngi julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu kilifa diine yi di ci tàmbalee Cheikh Mouhamadou Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bachir ak Serigne Babacar Sy ibn Cheikh Mouhamadou Mansour ak Serigne Mahi Ibrahima Niass macha allah di leen ñaanal suñu borom ak yeneen kilifa yi ne ci réew mi di ñaan suñu borom moom mi del sow yàlla suñu borom doon leen sàmm yàlla suñu borom doon leen aar doon leen kàttanal ba fi ñu bëgg a yegg wala fi ñu bëgg a yeggale diine bi wala fi ñu bëgg a yeggale réew mi ci jàmm ci naataange yàlla suñu borom kàttan leen ba mu yegg fa barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen fàttali ba léegi macha allah ñoo ngi suñu biir émission tànneef nag mooy kenn la yàlla tànn te ñu nit bi yàlla tànne ba noppi moom la malaaka yëpp tànn yaakaar naa muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtaanee ko macha allah ci ak spécialiste en yonent bi macha allah sallallahu alayhi wa sallam voilà spécialiste en notre prophète notre noble prophète sallallahu alayhi wa sallam di turandoo macha allah di oustaz di seen soppe oustaz Mouhamed Mbaye ñoo ngi lay ziyaara asalaamaaleykum nda bàyyi nga saafanteeg soppe yi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات وبفضله تتحقق مقاصد الغايات وبتوفيقه تتنزل الخيرات والبركات اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا والصلاة والسلام على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة خائتة بمركز الفهوم والمعاني صاحب ناصر الحق بالحق طلعت الحق بالحق من الحق إلى الحق حق حقائق والحق حقه ولا حق يحق بحقه وعلى آله وصحبه ومن تبع الهدى بهدي إلى يوم الدين لو ناسبت قدره آياته عزما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم Haji Bamba maa ngi lay nuyu di la ziar ci wun bëgg Bamba di la yéegi sa yéegu waay di la wàcc sa wàccuwaay ñaan yàlla jàmm ak salaam ak sutura yàlla yàlla defal ñu ko defal ko mboolem koo xamante ni soppe yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam nuyu gaa ñi nga xamante ni ñooy féete ci ginnaaw te itam te caméra yi du leen jël te ñuy sunu ay célibataire yu bokk ci ñun ndax kër gi duñu fi gan ci groupe bi la ñu bokk di dimbali mboolem koo xamante ni sa cofele ngi yokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déparé ci moom jeexale ci moom te muy min ka ilayka nuyu bu baax ki nga xamante ni fii ci këram lañ koy defee di Serigne Niang nekk ku baax nekk ku am ñaari leer ci ñaar ñi mu sopp kenn ku ne di kenn ki ci des te muy mu sopp yonent bi ba mu jeex tàkk waaye sopp Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ba mu jeex tàkk nga xam ne nuunaani lam yatrukuhuma xalamun fi kulli nuunin min an nuunaani aynaani lam yatrukuhuma xalamun fi kulli aynin min al aynaani nuunaani Cheikh na Tidiane Chérif ak maamam Njool Màkk yaakaar naa moom Mouhamed macha allah boo ko déggee muy wax boo xamul sax li muy wax bu nekkee arab la sax sa xol day sedd ngir macha allah tawféex gi suñu borom defal oustaz yaakaar naa nag sa waa ji ba tey moom la ñuy waxtaane ngir fii ba yomal xiyam buñ ko waxtaanee du jeex yaakaar naa ni dañuy wax ba fu nu sonnee bàyyi wallaahi li gars yi naan yonent bi ba fu nu sonnee bàyyi te sax duñ ci sonn oustaz tey macha allah li gars yi di wax dundug yonent bi moom ak ay soxnaam ngir it yéena nu jàngal ni yàlla daf ñu ko wàcceel ngir mu ne suñu modèle mu ne suñu référence kon yaakaar naa ni dundam ak ay soxnaam war nañ ko jàngale ngir ñu nit pour defarit suñu dund ak suñu soxna léegi kon oustaz yonent bi naka la kan mooy yonent bi à sa vie conjugale tabarakallahu cuun ma ci dàkkantal bëgg Bamba gi ndax bëgguma muy dàgg damay bëgg benn bu ne di ànd ak morom mi mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon fukki soxna ak benn cuun gaa ñi faw ñu leen di leeral ni fukki soxna yi ak benn dajewuñu ndax am na koo xam ni tey bu déggee loolu day foog ni kon comme yonent bi amoon na fukk ak benn kon moom am na droit romb ñeent jëm juróom waaye dañ la wax ne la li mu jot a takk ci ay soxna fi muy dundee ba fi muy génnee àdduna fukk lañu ak benn te li ci gën a yéeme am na koo xam ni boole nañ ko ci soxna yi am naa ko yonent bi doom mais booy lim soxna yi yonent bi doo ko ci boole mbir mu sew la dinaa la ko leeral après xam nga soxna yi ni mu doon dundee këram mooy am ñu ko yàlla booleel avant muy nekk yonent takk na bi mu nekkee yonent takk na yàlla daf lay teralal jigéen ju baax taxawaayam nga xool kenn ki ñu takk sëy ak moom ñaar fukki at ak juróom te amul wujj mu génn àdduna bi ci diggante bi fukki soxna dugaat kon kenn kooku jàmbaar la xaw ma ndax dégg nga ma fukk ak benn soxna la am ci dundam waaye fukk yi
bi l'islam déparé la leen takk ci biir fukk yooyu yàgguñu ak moom ndax fukk yooyu bi ñuy nekk ak moom distance bi matul fukki at ak lu topp mu dugal fukki soxna kon am ak benn jigéen ñaar fukki at ak juróom te wujjewul kon kooku jàmbaar la kooku la ñu war a waxtaane ñoom ñaar seen diggante muy xadijatu bintu xuwaylid nabi xadija moo ne woon aawam xadija sawdatu aïcha xafsa zeynab ummu salamata ummu habiba jawriya moo ci topp maymuna doogay ñëw sofiyatu ñëw zeynabu bintu jaxsi doogay ñëw muy fukki ak benn soxna yi mu amoon pourtant déggoo ci mariyatul xibtiya déedéet te moo jur ibrahima entre parenthèse la loolu xam nga mariya moo juroon ibrahima yonent bi am na doom bu tudd ibrahima mariya ko jur parce que wal ummu mariyatun law aasha faza bihi alqibtu fawzan aziman ghayra mutasimi fii lañ ko takkee woon ci Éthiopie muy Afrique mu ànd ak ñool màkka dugg màkkatal mukarrama jaar fa ràmbal dugg medinatul munawwara kooko jur maam ibrahima mu histoire bu metti li waral inaa ataynaakal kawsara dañuy waxtaan ak yonent bi nekk nam ak soxna dafa am lu ci yàlla nam cuun yonent bi wax naa la lu bari la fekkeewul gisul baayam bët ak bët ci zahir waaye gis nañ ci baatin xàmmeewul yaayam ba mën jël ci moom benn jikko ndax juróom-benn at la yaayam dem juróom-ñetti at la am maamam Abdul Mutalib dem mbaaxu maamam bi màggee lañ ko nettali mu génn ci loxo maamam ñëw ci loxo Abdou Manaf mi jur Ali ibn Abi Talib ñoom ñaar ba yonent bi am 12 ans 8 ans lañ ko jox ñoom ñaar ba yonent bi am 12 ans 9 ans 10 ans 11 ans 12 ans Abdul Mutalib Abu Talib toog defatul benn activité yonent bi ni ko papa yow xanaa amoo métier mun ko nabi man de am naa métier mun ko lu doon sa métier mu ni ko commerce waa bàyyi lu tax nga bàyyi commerce mu ni ko bi sa maam tollee ci sukuraat fukki doom ak ñaar rek ñëpp a taxaw Abdou Kaab taxaw na Abdou Manaf taxaw Zubayru taxaw Talha taxaw Umayya taxaw Barrata taxaw Bayda Atika Arwaax Abu Lahab Abu Jahlin kenn ku nekk yëkkati nga loxo pour voter téye la ngir yar la këram sa maam di gàntal sa baay Abu Lahab laaj na la sa maam gàntal sa baay Abu Jahlin laaj na la sa maam gàntal sa maam li muy sukuraat man la joxoñ ni ma yow laa wóolu ci yonent bi bi mu nee naa la téye sax gàntal naa ko ndax nee naa ko njaboot naa te njaboot gi ma njaboote aw ma force yor leen lu ma ci dolli day metti te bëgguma téye Muhammad xiif di ko sonal sama kër mu ni ko ndax maa jur Taalib naar dafa daan def nu mu mën a tudd bu amee taaw ñu soppi turam Abdou Manaf la tudd waaye bi mu amee taaw mu tudd Taalib ñu tuddee ko Abu Taalib baayu Taalib Abdou Manaf la tudd léegi Taalib la jur Jaafar Ummu Hani Uqayla Ali ibn Abi Talib ak ñu jigéen ñi mu ni ko bàyyi pour ma jël responsabilité yor Muhammad day diis mu ni ko dénkuma la ko ngir kër gi nga yor ko waaye dama la ko dénk ngir ngor parce que sama njaboot yaa ci ëpp ngor Abdou Manaf responsabilité booboo tax 8 ans yi ba 12 ans yi nanguwul def activité yonent bi ñëw ni ko bàyyi man daal may xëy di ndekkee ci kër gi di fi añee di fi reere bu ma tardé añ sañu ma ko lañ ndax joxewu ma dépense bu ma tardé reer man daal bu ma sañoon da ngay reprendre sa activité bi nga ne muy def commerce nga yóbbaale ma bàyyi mën naa jaay bu may jaay bu ñibbisee nga joxe dépense altine ma joxe dépense talaata ci ko am 12 ans fii hubbihi ci fukki atam ak ñaaram xaa 8 la ba 2 sidde bi 2 muy 12 xaa 8 plus 2 10 plus sidde bi 2 muy 12 fii hubbihi ci 12 am ammuhu bàyyi taxam ba di bàyyi Ali ibn Abi Talib Abdou Manaf xadraa laxa saay na maahu ànd ak yonent bi ila Shaamin ñu jëm Shaam li an balaga ngir ñu jotali Busra dëkk bu ñuy wax Busra zawil isam diggante boobu nag dinaa la wax bés xaritoom ak Aboubacar ci bés boobu seen daje ñoom ñaar ba seen xamante ñoom ñaar foofu la déparé kii ci 12 ans kii ci 10 ans dina ñëw bés ma jàngal la ko waaye dañuy dem ci Xadijatu yonent bi 12 ans la commencé def commerce 12 ans ñu dem mu romb 13 14 15 ans 16 ans 17 18 ans 19 ans 20 ans 21 ans 22 ans 23 24 25 ans mu ni bàyyi ma Abdou Manaf dama bëgg a ber sama yoonu bopp te dégg naa jigéen a ngi fii ci penc mi suñuy wax Xadijatu dégg naa day recruter ay nit pour ñu defal ko commerce te li may soxla ci fond amaana kër gi amu ko bàyyil ma dem seeti ko bu fekkee ni mën na maa financer ma def fond bu ma paree di ko fay mu may fay kon booba Xadija ay banque Xadija mooy banque Xadija nag li tax mu am alal booy ñaari ñi mu jot a seel ñëpp ay multimilliardaire lañu booba jigéen mooy ëpp doole ba tey ci réewi arabe yi jigéen ay ëpp doole góor bu sa borom kër deewee mbaa ngeen tàggoo yaay jël valeur u xaalis d'accord Xadija nekk multimilliardaire mais li neex mooy yonent bi bëgg na dem kër Xadija mais Xadija digganteem ak yonent bi ci gént la ñëwee
mooy gént gi mu géntoon juróom benn biddéew ak weer moom Xadija waaw tëdd ba guddi rek juróom benn biddéew naawee asamaan ñu tàcc dal ci dënd bi yonente bi ñaata doom la amoon du juróom-ñaar Xadija gént juróom benn biddéew ak weer wi premier jour deuxième jour mu géntaat juróom benn biddéew ak jant bi mu jaaxal ko booba l'islam xewul ndax yonente bi am na 25 ans Xadija yeewu dem seeti Waraxata ibnu Nawfal Xadija lu mu mës a jaaxle Waraxata ibnu Nawfal la koy laaj ni ko damaa gént juróom benn biddéew ak weer tey ma gént juróom benn biddéew ak jant ma bëggoon nga listixaaral ma ko ni Zeyd ni ko da ngay dem ba ngoon boo ñëwee dinaa la ko seetal mu dem ba ker sedd mu ñëwaat seet si nijaayam muy Waraxata ibnu Nawfal ni ko noo gisee gént gi Waraxata muuñ ni ko loo gën a bëgg ci sa àdduna mu ni ko xanaa commerce mi dox loo gën a bañ ci sa àdduna mu ni ko marié waat parce que ñam naa ñaari yoon ay jëkkër ça pas marché waaw mais daal bu ma sañoon daal affaire góor dama koy teg nële xam nga yàlla fu mu jaarale mbëggeel ci xorom moo tax bu kenn garanti am na ko fi waxoon ni sama soxna bu deewee du ma takkaat soxna ci attekat yi amaatul parce que yàlla mbëggeel ci xorom la ko jaarale kuy lekk xorom di nga bëggante bu fekkoon ni mbëggeel ci xol la nekk kon boo demee cardiologie ba ñu changé sa xol bi boo ñibbisee dootoo xàmmee ñi nga amoon waaye kuy lekk xorom di nga bëggante Bamba àdduna mbëggeel a ko sos moom mbëggeel la yàlla xool yonent bi bëgg ko bëgg gu mësta bëgg nit wa anta lazi xusista kulla mahabbatin walam yakku zaakal waxtu xayruka baadiya mbëggeel ba tey mooy dox ba yomal xiyam mbëggeel moo fay dox xale bu juddoo yaayam lay bëgg xaw a xàmmee baayam teg ko ci xàmmee magam bu góor teg ko ci commencé dem école am fa xarit xaw a màgg am ñu muy àndal tourné am ku mu bëgganteel sëy bu demee tuuti am doom commencé bëgg doomam bëgg ñaari doomam bëgg ñetti doomam doom yi puus sëtam ñëw ba yomal xiyam mbëggeel rek mooy dox dëgg la maam sëta ko gën a lu ma am Xadija gént loolu Waraxata ibnu Nawfal ni ko di nga amaat jëkkër de mu ne ko nijaay nag loo ma mës a wax ci seet dëgg la waaye jëkkër moom xalaataatuma ko mun ko te li ci gën a yéeme di nga amaat ay doom xoolal jigéen ju am 40 ans war a dugg ci yoonu ménopause nga ni ko di nga amaat juróom benni doom ca gént ga mu gént ca gént ga mu ni ko juróom benni doom mu ni ko di nga amaat juróom benni doom weer wi nga gént du weer sa borom kër mooy leer ba mel ni weer bi gént googu tëwee nga géntaat ko juróom benn biddéew yi changé wun waaye gis nga mu wanaat la jant moo lay wane sa jëkkër day leer ba mel ni jant moo tax Cheikhul Khadim daan ko wax naan ko samsu sumuusi dëgg la yow yaay jantu jant yi mooy yonent yi ay jant lañ waaye yow yaay seen jant badrul bu duuri yonent yi ay weer lañ waaye yow yonent bi yaay weer wi feeñ seen biir xam nga samsu sumus benn jant moo am mais boo nee samsu sumus jant yi mooy yonent yi ay jant lañ waaye njool maakaay jant bi leen gën a leer mooy samsu sumus badrul bu duur benn weer moo am mais weer wi day am badar day am hilaal day am muqaa waaye yonent bi yaay weeru weer yi comme yonent yi ay weer lañ waaye yow yaay weer wi leen gën a leer Xadija ni ko mën naa xëy na mën naa amaat jëkkër waaye daal li ma jaaxal mooy li nga ne dañuy am juróom benni doom te man maa ngi jëm mag ci ñeent fukki at jëm kaw Xadija di ñibbi ba ci buntu kër gi mu ne ko nijaay ndax mën nga maa jox tegtal ci waa ji nijaay ji sëgg ba ci yàgg daal di ree ni ko li ma jaaxal de mooy yaa koy mag mu ne ko voilà mu ngi noonu nijaay man naka laa mën a amee jëkkër ba pare di ko mag ak personnalité bi ma incarné biir Màkka fii gisuma fi Màkka xel mi dajul muy dawal bëtam xel mi dajul la ko dalee ci ñoom personnalité Màkka yi ba ci suuf gisul ku ko ci ñeme waxatuma la ak bay doon xale ba ñuy mën a marié wu te booba kat xewul bu xewoon Xadija ko fa mën a mayee te kenn amu ko fa góor ñi fa ëpp alal buñ banquee Xadija la ñuy leb si buy dox ñu jug taxaw nuyu ko sëgg tànk Xadija rombul du nu siggi buy wax ci suuf ñëpp gën a suufe baat yàlla may ko daraja du dul jeex mboolem jigéen bu nekk Makkatal Mukarrama Xadija la gën a rafet xam nga lu tax bokkul nat te ku dul génn jamonoy naaj satin mën naa rafet bokkul nat te ku dul génn jamonoy naaj satin war naa mën a rafet waaw demul tuur teggiwul stressé wul jamono jooju courant xewul ndox xewul amul benn boo ciy fay impôt sonulu la doo dagg juuti foo tëdd nelaw dëgg la Xadija rafet lool nekk jigéen ju taaru waaye gént gi jaaxal ko mun ko dama lay laaj ndax mën nga maa jox tegtal ci moom mu ne ko yaa koy mag ñaataat nga xalaat mu ne ko bu ma juumul buy ñëw sa kër ñaar fukki at ak juróom lay am awa yonent bi de fa nga yem mu ne ko déedéet ak lan mu ne ko bu ma juumul buy ñëw sa kër rang bi mooy doon 40e personne moom yonent bi ci rang bi ndax góor ñu bari dañuy wut si liggéey jour boobu war a xatta ni ko Xadija bu ma juumul buy ñëw sa kër gaa ñi naar yu bari seen karaw day wàcc waaye del natt karawam dafa mel ne lu ñu kërle karaw yonent bi ci doqale la daan yam lemu sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko bu ma juumul boo leen yi tooñ di leen reetaanloo xam nga kuy wut liggéey day neex deret boo leen di reetaanloo dañuy ree ba xaqataay waaye moom day muuñ waaye bu muuñee di nga gis leer guy génne ci biir sàkkara yàlla yonent bi benn bëñam laalul morom mi benn bu ne da nga am espace ak sa morom parce que yàlla bëggul lekk di tak ci bëñu njool màkka yi sallallahu alayhi wa sallam
mu ne ko bu ma juumul buy ñëw sa kër di wut si liggéey boo nee góor ñi avancé leen moom njool màkk bu avancé bu tegee tànk teggi tànkam du marqué loolu kun ko wax war ngaa tiit ku mel ni moom Bamba cuun del natt kuy teg tànkam di teggi du marqué ndax loolu doyu la yéem ci teraanga mu ne ko li gën a yéeme mooy taqandeeram du feeñ loolu est-ce que doyu la ci doomu aadama boo war a sopp nit ci mu'jiza gis ku taqandeeram dul feeñ waxuma la man mi wax de xalaatal li ma lay wax kuy teg tànk di teggi te du marqué xalaatal kuy dox te taqandeeram du feeñ sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee jëli julli ba yàlla wan ko jëmmam dafa xëm yàlla ni ko boo wàccoon nii lay demee doo wàcc mukk sa taqandeer mooy wàcc te taqandeer du am taqandeer balaa may wane sa jëmm 3e jouru aljana ba ñëpp toog ma génn sa jëmm ni la njool màkk yaa ngi nii sallallahu alayhi wa sallam Khadija mu ni ko ndax fa la yem mu ni ko déedéet mu ni ko ak lan mu ni ko après boo leen di nuyu di nga xam ne loxoom ak seen loxo yi dunduroo gis nga sungu fi ma lay wax li mu nooy nga koy wal bu mën a too koo wal nga natt loxo yonent bi bu lay nuyu loxoom day réer sa loxo day réer ci biir loxoom parce que amuloon yii daawoo ko gis yii wu yonent bi daawoo ko gis yii rek ngay gis mu nooy aju ci kaw bu la nuyoo rek sa loxo dem ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bindee na ko noo xamante ni dënn bi comme ñi ci poids dënn bi spécial la woon da nga daan bu mu sant simeeku da ngay gis rayon biir bi da ngay gis loxo yi ni mu génnee mbagg yi aju ci kaw isa xaama ma annaas amahum bil xiyaas kum taxawal moo lay sut moo waraloon njool màkk ñu jox Xadija ay tegtal Xadija xool tegtal yi ñibbi ñu teg ci ay fan ñëpp yi wut si liggéey njool màkk ñëw ci biir sàppe yi comme nitu kersa la ñëw 40e personne taxaw Xadija nga ca kaw yónni jaamam ba Maysara ñu ko wàccal li ma la tur bu ne laa lay jox Maysura wàccal kër gi dafa bari coow Maysura wàcc ñëpp di ko xool Maysura parce que nit nag ak loo mën a doon ci àdduna tey bu ñu la waxoon ni la kii mooy bëkk néegu sëriñ bi dootoo ko xoolee bëkk néeg martabay sëñ bi nga ko xoolee di ko ñee ci saasi te koo fi waxaat beneen bëkk néeg mu gis boppam Maysura wàcc xool kër gi bari bur wi mu ne ko ñii wut si liggéey yaa waxoon ne ñëw altine te kër gi fees na dell te man bu ma génnee ci marché bi ñëpp dañ may ormal ndax yow mu ne ko jëlal kenn rek ñi ci des nga bàyyi leen mu ne ko mënu ma jël kenn ñëpp xam nañu ma wàccal nga tànnal sa bopp l'islam wàccagul yonent bi ngi ci ñaar fukki at ak juróom dese na ko 15 ans pour l'islam wàcc parce que sart yi amagul Xadija tënju pour wax la lu leer ndax ñuy déglu boobu joxe loxo araamul parce que wàccagul Xadija ni cëpp wàcc li mu soxla mooy marketing parce que télé nit ñi pour ñu bëgg la faw ñu am lu ñu la bëggee benn da ngay am xam-xam ñu bëgg la bu dul xam-xam ñu bëgg la ndax da ngay solu wala ñu bëgg la ngir da ngaa rafet wala ñu bëgg la ndax da nga am charisme loolu la ñu bëggee nitu média benn rek Xadija wàcc di xool ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Bamba lu nit iñaan boo bëggee yonent bi daanu leer boo gisee yonent bi daanu leer yonent bi tàppet du jàkkaarloo ak moom bu ngeen dajee bëccëg loo ñeme da ngay daw miin ko rek mooy tax nga taxaw bu ngeen dajee ci ruq yéen ñaar lu yoon bi xat sallallahu alayhi wa sallam dafa xajal la nga jàll boo ne ko dañ maa yónnee mu dénk la noppam yu teddee boo dégagé wul sa gémmiñ ju siggi lu yàlla bind moo ci gën a yaru extrait taxaw Xadija xool yonent bi mësuta gis taar bu mel ni taaru yonent bi gis nga bët peru bëtam bu ñuul rek ma ëpp suñu bët yi te yonent bi dama koy tooñee Balla Gaye mbër Balla Gaye ni bëtam bi di dawee yenn saa yi man ko Alaaji yow ak yonent bi da ngeen nduroo loolu yonent bi per bu ñuul bi dafa daan daw moo taxoon lu dul mala bu mu mënti doon mu mën wax ak yow aynuhu tasbil ghazali ma nga ca wayu yaa Muhammad yaa habibi yaa Muhammad kunta bibi wa ajarni min lahibin inna awzari siqaal way boobu boo demee ba ca biir ma nga naan aynuhu ay bëtu yonent bi tas bi dafay sabballoo al ghazala ay kéwal lu mu xool ngay mala bu dawalee peru bëtam xam li nga ko wax Xadija xool yonent bi laa ilaha illallah foo natt ci taar mu weesu ko imagine lex bu dem ba nga mën cee seetu kon kooku nu mu mel alaaj lex boo mën a seetu kon kooku nu mu war a mel yonent bi bu musaan taxaw taaram nga xool lex bi da nga ciy mën a seetu Xadija di ko xool nii waaw ci xel ni waaw kii moom kan la ñu ko noo tudd ñu ne ko Muhammad ban giir nga bokk parce que ñoom booba giir lañ daan comme ni ñu waxee yow foo bokk nga ni ñun ay Laayeen lañ wala ay Tiijaan lañ yow foo bokk mun ko Xuraysh kuy sa papa parce que boobu xamul baayam habitude Abdou Manaaf bi mu yarool mun ko Abdou Manaaf mooy sama baay yaa ciy kan maa ciy Muhammad ñaataan nga am mun ko ñaar fukki at ak juróom Xadija ni waaw xel mi dem ci la ko Waraqata ibn Nawfal xool mu commencé compter dem ca départ ba na ngeen def sa waay yéen a ngi ci jàmm ndeysaan borom alal kenn du ko ñeme yéen a ngi ci jàmm 2 ci xel mi 3 4 romb 10 15 ndeysaan tungu ne yi ak tung-tung yi ñëpp mu xam ne du gaa yi borom biiru rëy ak ñu pataani Xadija xam ne du ci kenn Xadija di compter ci xel mi ba yem ci yonent bi muy 40e personne net xel mi commencé ñaw muy noté
ba ci yàgg mu leen naaj bi tàng na ngeen taxaw ci naaj bi yërëm leen seen bopp avancé leen sallallahu alayhi wa sallam gaa ñi avancé borom 44 pas yi di génn 32 yi 21 yi 5 yi 15 yi ku teg sa tànk teggi Xadija ni moom mais bu yonent bi tegee tànkam teggi suuf si da koy maasale wa tasdaril ardu maamihi nahwihi yaati Xadija ni la illa tànk bu dul marqué ni génn leen tuuti ngeen avancé ngeen bàyyi miir bi ngeen wéeru booba taqandeeri lay xool taqandeeri commencé jug ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg nga gis ci taqandeer boo xamante ne day mel ni bërigo non forme am yu mel ni tag ko si xaw ñoom oustaz ñëpp di génn kenn par kenn Bamba sallallahu alayhi wa sallam Xadija day génn ba tolloog yonent bi nabi génn avance arrière retour aller taqandeer bi génnul avance génnal tuuti Muhammad mu génn ba jeex taqandeeram génnu Xadija ni ko dellul cëtëtët Xadija di xool seen karaw yi ñi seen karaw yi day mel ni njàmpe ñi seen karaw yi day jamu ñi seen karaw yi lemu njol màkk karawam bu mu loxo yi da daan génne misk bu ko mosaan a def nii rek nga yuuxu fu mu koy laal muy tëdd karaw gi fii la daan lemu karaw gi daawul wàcc bi ci des mooy bakkenam guddul woon bari na kuy firi naan borom bakken bu ni sulet bakkenam bi guddul de leer gi boo daan déparé ci jëbi di ñëw ci bakken bi min nuuri irniinihi xat zanna nazirahu isa taajjana an xat xaasa min xikami leer gi da daan déparé fii di ñëw ba fii boo foogee ni loolu bu sa bët gaawee da ngay foog ni bakken bee gudd mais bakken bi guddul leer gi moo daan déparé def noonu di déparé fii di wàcc di dem di ñëw parce que ni muy gisee bëccëg noonu lay gisee guddi ni muy gisee ci kanam noonu lay gisee ci ginnaawam yaraa day séen bi zalma ak ci lëndëm nuurul aalamina leeru mindee fi kama ala diya in Xadija daal ni commencé di nuyoo comme ni ma la ko waxee yenn saa yi day nuyu góor mu nekk maçon mu ni du moom yenn saa yi mu nuyu góor muy tailleur mu ni du moom yenn saa yi mu nuyu góor muy carreleur mu ni du moom yenn saa yi muy nuyu muy caméraman du moom journaliste du moom Xadija nuyu di nuyu ba mu des 38e personne 39e personne ni jàbb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seen ñaari loxoy daal di daje wala xariiru wala di baaja aliyanu min kaffir rasuli tawili zandi la tasimi Xadija def nii loxo yi mel ni sooy Xadija ni waaw kii moom xanaa liggéeyul arrière nank woo Maysura ni ko dàqal 39 yi jël 40e bële mu liggéey Maysura ñëw ba ci moom ni ko Xadija nee na yow la jël 39 yi dàq nañ leen mu génn ci rang bi ñëw ba ci Xadija ni ko maa mujjee ñëw farlu dafa baax ci liggéey numéro 1 ba le heure bi mu fi ñëw boo bëggee tas yaakaaram day metti comme man nga ndoroon jël ko moom numéro 1 bi nga bàyyi ba beneen jour boo nee ki fi njëkk laay jël beneen jour nit ñi dinañ farlu xoolal ci njool màkk bu doon ñun da nga naan sa ndey ko liggéey daw wax ko sa yaay ni ko yaay ñun 40 personnes lañu waaye yaay yaa liggéey sama kër bàyyi man rek la ñu jël ko moom 40e personne looy wax te yaay maa fa nekk ñu jël ma nabi ni ko jëlal numéro 1 bi bu ëllëgee ku njëkk a ñëw nga jël ko gaa ñi dinañ sawar Xadija ni ko du ci daal jël naa 39 yëpp ak yow 40e bi ci saa si jënd ay gileem ci àll bi marché bi ñëpp a ci ila Cham kenn ku ne li nga soxla booba yitteelatu ko njol màkk mooy li ko yitteel gileem yi jeex parce que natt na ko 39 gileem la li jënd xam na ni kër gi amul 40 gileem mu ni acc ni nabi da ngay toog ba ngoon am na gileem gu nuy xaar yenn saa yi mu traversé li ñu naan olof nee na ku bëgg ñàkk fayda ak personnalité boo mën a amee Bamba billaahi ku bëgg ñàkk fayda xam nga ni magum jëmm jamonoy seddaay nga ñëw ba buñ ko ñoom faatu nga taxaw ci mbedd bi di kot-koti di yéendu waa ko ñoom faatu seddaay bi kenn di ko yónni mu kenn du daawu ko yónni mu nangu bu demee ba mën a jëndi fondé guddi du fondé bee ko tax a jóg Ablaay bi ci buntu bee ko tax a jóg la xay si doon wax ak layla amuru ala diyaari layla u qabbilul jidaar wasal jidaar wa ma xubbu diyaara saxaf ne qalbin walakin xubbu man sakkana diyaara loolu la man ñunu layla daan way Xadija jël yonent bi exposé ko ci kër gi aller retour yaa ngi toog pour gaaw yaa ngi toog affaire yi bi mujjee soof yonent bi la ni ko ñetti fan a ngi may xëy si bàyyi ma ñibbi mu ni ko du ci dal mu ni ko nooy def mu ni ko benn giléem a fi nekk giléem gi dafa soxor mu ngi fële ci ginnaaw bu ñu koy jox lekk dañ ko koy wàcceel yonent bi ni ko giléem googu nga naan daa soxor moom laa soxla Xadija ni ko du ci dal mu ni ko jox ma ndigal ñëpp daw yéeg ci kaw Xadija ni ko mu ngi fële di ñëw Xadija bi njol màkkay dem ci giléem gi li ma lay wax ni la nit ku ne Bamba am na loo koy bëggee xam nga liir bi ne ci biiru ndeyam ku ko bëgg kenn bëgg ko parce que xamoo ni mel yaa ji sax bëggul doom ji biir bi lay rawale pour dañ kumpa nit ku ne ci àdduna acte nga koy bëggee footballeur bi Sadio Mané dama ko bëgg ndax dafa mën a football Balla Gaye dama ko yaaw jaal ku ko bëgg siiw na waaye yaaw jaal waa këram doo nga ko bëgg de parce que lan moo tax mooy prouvé wu lu tax nit ñi di ko bëgg buñ ko bëggee comédien lañ ko bëggee Balla Gaye bëre Modou Lo bëre keneen bëre am koo xam ne football am koo xam ne basket Xadija li mu bëggee yonent bi mooy wax nañ ko melokaan yi pourtant nit mën naa nekk sa jëkkër te doo ko bëgg dëgg la Bamba bari na kuy sëy ak jigéen te bëgg ko xam nga lu ko ci bàyyi kilifteef way jur dëgg la waaye bëggul bari na ku takk jabar dem ba ci biir mu soof la bëggatoo ci dara mën nga takk jabar altine
yor sa oto romb xale bu jigéen talaata yóbbaale ko ngay wàcc mu jël sa numéro nga jël numéro am sa jabar soxla nga ne oh démb laa takk wére naa ay da commencé dootu la saf dara nga weccoo mbëggeel chaque jour nga jël mbëggeelu kii waroon céetal nga céetalee ko kële tëddiwoo fa waaye sa xel a nga fa 24 heures sur 24 yaa ngi message ante ak moom parce que mbëggeel day tuxu Xadija ñu yonent bi giléem gaa ngi nële yonent bi muy dox de dem ci giléem gi Xadija dafa gëmmu ñaari bëtam parce que jàpp na ni doomu jàmbur ji day yàqu mais comme li ma la wax ne la bët ya lu mu mës a jàkkaarlool nga yaru muy xool giléem gi fixé ko giléem gi jël tànk bi di ko dóor ci li muy lekk di ko dóor bi njol màkk yi teg benn tànk day joram pour laal giléem gi ci la yées egg suuf mu jël loxom bi teg ci jëbi wàcc na su giléem gi jël tànko ndeyjoor bi wëndeel dóor ci taatu giléem gi jug taxaw ku mu mës a xool nag nga joxe junni mu teen xool Xadija ni ko nu may jaar fa lay yem Xadija fu may jaar sallallahu alayhi wa sallam Bamba est-ce que yaa ngi natt bëtu yonente bi siggi xool fu may jaar Xadijatu amatul sago pati na ci saasi woo Maysura jaam bi ni ko musoo dem bi yoon da ngay dem bokkal ci commerce bi bul jaay bul jënd bul waxaale dama bëgg nga ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ra al ajaiba irhaal usuni lahu islaaluhu fi istidaad al harri bi rakami àndal ak njool màkk ngeen génn màkk bul del noté santuma la dara àndal ak moom Xadija Maysura ànd ak moom ci gàttal ñuy dem Maysura di bind ñuy dem Maysura di bind ñuy dem ba ni ñu duggee Sham Maysura di bind ba ni ñu ñibbi si waatee nit ñaa ngi toog kenn ku nekk di compter sa bénéfice Xadija ni cof Maysura ànd ak moom ci kaw ni ko noo gisee sa waa ji mun ko ra al ajaiba gis naa kéemtaan yu dul jeex irha al usuni lahu gis naa ay caru banqaas yoo xam ni islaaluhu dañ doon fàq di ko keral fis si daal la xare bi naaj bi tànge bi rakkami ak ay niir tey yàlla sallallahu alayhi mun ko fa ngay mun ko déedéet qad isra abba ilayhi rahibun huwa nastura yaqulu nabiyyun jaa bil umami gis nañu benn labbe bu tudd nastura bi ñu toogee mu gis yonent bi ñëw dafa ne kee di ñëw yonent lay doon fa nga yem mu ni ko déedéet bi naaj bi tàngee ñun ñëpp ñu beru benn place amuñu lu dul benn garab ñëpp daw wuti garab gi moom mu taxaw fi mu taxaw garab gee ko romb mu ñëw taxaw ci wetam ñun ñëpp bi ñu demee ba bëgg a tur ndox ñun ñëpp kenn ku ci nekk bi nga demee du tur ndox moom fi mu demee ba tur ndox bi ñu demee dañoo xool mu wow giléem bi mu waroon ñun ñëpp bi ñu waree suñuy giléem dafa am habitude boo koy wayal day yëg bànneex mun ko giléemam dem na ale retour 3 mois yoo xamante ni tuurul dugub tuurul ndox ngir baat bu neexu njool maaka bi mu doon teew Xadija daal ni ko loo indi ci bénéfice gars yi ñëpp indi bénéfice 300 000 350 000 di tàcc di sara xool ñu xool bénéfice yu njool maaka muy 1 million 400 tey yàlla fokk ci Xadija ni waaw waa ji moom waaye li neex Bamba yonent bi nee na ad duyu su makro kat laay du xulul janna du dem aljana te yonent bi kat dañ ko makro wala makro bu ko raw laa lay wax ad duyu su yonent bi nee na makro kat laay du xulul janna du dugg aljana te yonent bi dañ ko makro pourtant Xadija dafa njëkk a yónni benn jaamam bu jigéen ni ko cokkaasal waa ji nga laaj ko ba xam moom bëgg na ma wala bëggu ma naka te ndaw si occasion la doon wër pour jot ci yonent bi looloo waral mag ñi wayu ñu turam Nafisa dafa dem 2e position parce que Xadija dafa njëkk a yónni benn jaamam jaam bi ñëw ni ko yaa ma tere nelaw bi ma la gisee ci kër gi ba tey aw ma jàmm yonent bi muñ noppi Xadija ni ndaw si yow foo toll ndaw si ni ko sa waa ji kat maa ngi wax waaye waxagul naka te boobu boppam lay waxal Xadija amul résultat ci la yónnee Nafisa Nafisatun fa dasisun ghayra muttasim yónni Nafisa ni ko demal nga cokkaasal ma waa ji laaj ko ndax nom na ma wala nobbu ma Nafisa ñëw ni ko waaye yow moom bàyyi nga ni bësu kër gi yaa ko yore nabi ni ko man mu ni ko patron amatul jàmm patron xanaa déggoo ni mu lay woowee Muhammad la ilaha illallah xoolal ni mu lay woowee jigéen bu bëggee woote bi day neex xoolal mbëggeel buy doog a bees papa ngay dégg chéri ngay dégg waaye boo demee ba ñaan la Abdou wala ba bëgg Bamba xamal ni dépense baa ngay manqué papa foo koy déggee fu ne dépense ba mat na kër gaa ngay neex waaye cuune ba xasaf bëgg Bamba ji xamal ni kër gaa ngi bëgg am guerre ba bëgg Bamba sax doot ci eggati cuun foofu yow laay déglu damay dem hôpital médecin bi nee naa ñu xool sama biir bi xamal ni am na lu ko naqari mun ko remarqué woo sa patron Mohamed kaay fii toogal fii am na lu mu bëgg mun ko lu mu bëgg mun ko sa patron dalaa nopp yonente bi ni ko yii loo teg ko suuf sama patron bi da ngaa bëgg mu dàq ma xanaa kii confiance bi moom ci man nañ bàyyi xel ni période boobu nit kase la yàllaa ngi koy bëgg a teg loxo nag ah loolu moom sama xel nekkut ci mun ko waaw bu la ko sa patron waxoon nag ni la dalaa nopp mu ne kon kay ah kon ma nangu waaye waxuma ko de parce que bañ na ko ko dàq Maysura daw Nafisa yéeg ni ko cokkaas naa ko waaye yow Xadija parce que yonent bi ko am caractère wa kaana faxman xabibullahi murshiduna mu faxaman gaayata tafxiimi moo lay wan ni am na personnalité mu fax yonent bi ku ubbilul kanamam doo dugg mu faxaman xoolal nattal
président de la république ku ibilu kanamam doo dugg ñi ko jiitu ci politique ak ñi mu ci jiitu ñëpp ku toog ci kanamam doon xale kon ki yàlla tànnal boppam naka la war a mel yonent bi dafa amul caractère kenn ñemewu ku mu bëggul nga dugg ko doo ko dugg bu reetaane sax saxaaba yi dañuy stressé ndax bëgg buñ ko bëgg mun ko remarqué naa ni yow Khadija boo demee di nga am dara parce que cokkaas naa ko mu kafree Khadija xam ni yonent bi dafa war a wàcc ma ngay defaru Khadija jiitu ko ci buntu kër gi yonent bi ñëwee bay waajee gi ci buntu kër gi ñoom ñu def seen ay geste Khadija solu ba sañse ñëw taxaw ci kanam buntu kër gi njol màkk bu daan dox nee na li ma xool asamaan du wax naa la ko mën naa koo compter néew na ma xool asamaan nii rek lay xool Khadija yonent bi dox ci suuf gis ni Khadija la mu rus a siggi mu dox 2 pas Khadija topp ko lay joor mu dox 2 pas droite Khadija topp ko di kar yonent bi waaw di siggi xool ko ñoom ñaar seeni bët daje mu ni ko maa yónnee ci yow ndax d'accord nga rek mu wax ko doq li ni ka yow kay boo d'accord man d'accord naa Khadija du jigéen ju ñaaw bëggal yàlla rek xam fi mu nekk boo d'accord naa mu ni ko ñaata nga yor Khadija ni ko ñaata nga yor loo may ne ko ah to ni de li nga ma fay rek laa fi xanaa ma dem wax ak sama nijaay mun ko maa ngi lay déglu nabi ci mbaaxam nabi ci mbaaxam mu daw seet Abdou Manaaf daw ñëw toog ak moom bàyyi Abdou Manaaf dafa bëgg yonent bi mu toog lu xew mu ne ko sama patron moo wax naa la laaj lu mu wax mu ne nee na daf ma bëgg pour sëy ak man lan moo ci sa xalaat yow mu ne ko loo xalaat ndax bëgg nga mu ne ko ah man kay soofu ma dawal bu fekkee ne bëgg nga ko na la ko jaral Xadija jigéen ju baax la na Xuwaylid booy baayam nabi deuxième jour mu yegg si Xadija ni ko foo toll mu ne ko waxtaan ak sama baay mu ne ko du sa baay mooy bëgg yaay bëgg ndax d'accord nga nabi ni ko d'accord naa ñaata nga yor mu ne ko boo ma fayee ma jox la premier cadeau Xadija ni ko bàyyil maa lay jox premier cadeau mas ngaa xam ñaata la Xadija jox yonent bi premier cadeau 10 millions wa bil jazuri rasulullahi awlamaha nafisatun fadasisun ghayra mutasimi téeméeri ñaar fukki giléem la Xadija jox yonent bi premier cadeau giléem yooyu benn bu ne mu ngi doon jar 300 000 francs benn bu ne 300 000 francs lañ ko doon jaayee mu jox ko ci ñaar fukk boo ko calculer 10 millions lay doon sallallahu alayhi wa sallam 10 millions mu xool muy 10 millions mu jël ko jox ko yonent yàlla Muhammad ni ko nag li ci gën a neex mooy na nga bàyyi xel benn affaire mooy ciit li maa ngi la ñaan bàyyi ma lay solal leen kese laa bëgg ñëpp a ngi naan ñëpp a ngi may gaaruwaale bu ma génnee naan ma mère bu toll ni man may sëy ak xale lu tax ma bàyyi fi paa yi nabi ni ko man mi tamit ñu ngi may gaaruwaale ñu ngi naan ma xale bu toll ni man may sëy ak mère bi lan laa gis ci moom mun ko leen rek laa lay ñaan bisu ciit li fukki yére laa bëgg nga sol ko ñëw waxtaan ak baayam Xadija waxtaan ak Xuwaylid baayam ni ko Muhammad dafa ay gaaf avant mi juddu la baayam dee mu juddu yaayam dee ay at maamam Abdul Mutalib dee boo koy takk ngay dee bu lay takk ngay dee Xadija jënd sàngara bi gën a cher ci sàngara yi nga xam ne boo ko naanee 3 jours ngay nelaw mu jox ko baayam naan ko ba commencé mandi boobu xutba amul signé moo am mu ne baay bi signéel ni d'accord nga sama sëy ak Muhammad doomi Abdou Manaaf baayam daal di ko signé ñoom dañoo sincère oon jouru céet li la baay bi yeewu laaj lu xew ñu ne ko Xadija ak Muhammad a ngi wàcce Makkatal Mukarrama ku ko signé ñu ne ko yow mu wedd ñu woon ko signature mu ne dëgg la moo tax yàgg bañ sëy yàgg na fi Xadija solal yonent bi fukki yére léeg-léeg sang bi sallallahu alayhi wa sallam génn daagu kum nuyu nga miir muy nuyoo muy nuyoo ba guddi gi xaaj Xadija ni ko pëkk ni ko daam lu ma lay laaj mu ni ko loolan la mu ni ko dama lay ñaan benn affaire dama bëgg kan moo béggul ci xew bi mu ni ko ñëpp bég nañ mu ni ko ndax lu ma la ñaan dig ma ko defal mu ni ko loo ma ñaan ma defal la ko mu ni ko dama lay ñaan nga bàyyi ma man sa soxna may joxe dépense ba kara ngay dee wala karamay dee tant que maa ngi dund Xadija joxeel na yonent yàlla Muhammad dépense ñaar fukki at ak juróom ala saxiixi aqaama inda sayidina 25 aman axsanal xiyami fala yam ci Xadija ba ñu amaat émission eggale Xadija macha allah moom xam naa ni fi mu ne dafa xaw xat ndax ñëpp xam nañ ni Mouhamed Mbaye wax fa dëgg yàlla di macha allah sunu oustaz bi nga xam ni réew mi yëpp ko lépp kay safoo réew mi yëpp ko bëgg mu leer la xëy na bëgg jariñ leen ñuy seetaan bëgg saa su ne ñuy dégg ci yonent bi moo tax wax fa dëgg yàlla mu may na tuuti temps yi xam naa kon nan ka kay nangu oustaz kàddu gu mujj gi nangu kàddu gu mujj gi mooy ñaan yàlla suñu réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm kàddu gu mujj gi mooy ñaan yàlla réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm maa ngi ñaan ndaw ñi nekk ci Facebook bi nañu bàyyi sëriñ si ñuy xeexe nañ ko bàyyi te ñu ormal nitu yàlla yi te xam ni yàpp nitu yàlla tooke la wa luxuumu ahlullaahi yàpp nitu yàlla yëpp summun tooke la wa bi bondihim boo leen bañee mujjir yi daf lay sànni ilal ihsaani ci mooy yàlla ñu wàññi bu baax a baax a baax a baax TikTok yi te itam bu dee mënu leen ko bàyyi maa ngi leen di ñaan dee leen def falaxe ak naasi di ko musloo
ndax cat dafay rey am na waykat bu wax ni cat bu reyul semmal ñaan yàlla réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm kattanal ñi nga xamante ne ñoo yor nguur gi te yàlla may leen xolu siraatal mustaqim ñu bëgg a jëlit li gën ci ñoom yàlla na ko yàlla def encore di ñaanalaat Serigne Niang képp ku mu ñaanal yàlla na yàlla def ci jàmm yàlla na yàlla taxawu ko yàlla na ko yàlla boole ci borom kun fa yakun yaa jaa'ilal xaali baynal kaafi wa nuun ñaanal cuun bëgg Bamba sama waaj moom itam yàlla gën ko dëgëral kàttanal ko nuyu sama cheikh sama célibataire bi daal di koy wàccuwaay bu baax a baax macha allah mook àlla taxabalallahu rabbuna si da'watina mimma nuhibbu bihi bi jaah yaasin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu macha allah xam naa dañ koy jaajëfalaat bu baax a baax foofee mu nekk ci saagante bi ndax boo demee ci benn bayit suñu taam mi nga wax naan waylun liman ankara ahlullahi waaye tuuba liman amanahum billahi yaakaar naa ni kon wax fa dëgg yàlla war na nu mën a gën a wóor malab suñu mag ñi suñu tuwaa nee na giñ naa ni nitu yàlla yi ku leen bañ safara nga jëm texe di ñeel na la te it giñ naa ni ku leen bëgg aljana nga jëm kon texe ñeel na la kon waaw dañ koy jaajëfalaat baax a baax foofee ñoo ngi nuyu ba léegi Serigne Jibril Niang le marabout des grands hommes di ko ñaanal taxawaay bi yàlla na yàgg barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci opportunité bi nu mayaat fii ñu defee ko fii ci diwaanam ngir lépp cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeelam ci Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif El Fatimi di jaajëfalaat sama caméraman bi nga xam ni Chico ko dëgg yàlla moom saa su ne li ma leen di wax rek liggéey bi li muy rafet moo ne ci gannaaw macha allah ak tamit sama technicien son bi borom waayu Bougane Paradise Business wax dëgg yàlla macha allah yónnee ko Bougane de waaw moom Bougane rek muy borom Paradise Business àlla kon di leen jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh